5 heures du matin moo jotoon ma génn suñu koñ di dem liggéeyi bi ma jotee bayaal bi ma war a jot tali bi si laa gisee benn femme sol lu weex sëgg di jooy en bon gentleman ma ne xaaral ma dem laaj ko lan moo xew plus may jege plus may sentir samay karaw yaram bi di taxaw waaye ma takk sama fit rek ñëw ne ko soxna si lan moo xew ba muy ñett faalew ma si la jékki-jékki rek siggi bi ma ko gisee nag ci laa xam ne kooku noonu du nit bépp saar bu ñëwoon sama bopp mu commencé ko tari si la nag retaan bu fort rek ne ma xel ba seen bisu service bul ko jël demal nga ñibbi jékki saay rek gelaw bu diis pes sama bët femme bi seey gisatuma ko si tiitaange boobu nag laa dawee dugg suñu kër sama papa ne ma la moo tax liggéeyoo ma ne ko papa du dara sama yaram moo neexul rek ay 8 heures ci rajo Zik FM ci laa déggee information que ne suñu bus waaw parce que dañoo tudd suñu service suñu bus boobu noonu ma waroon jël dafa accidenté te ñëpp ña fa nekkoon dañoo dee si laa nag tiitee yuuxu dugg sama néeg commencé xalaat ndax femme bi ma avertiroon commencé xalaat li jotoon xew bi may waaj a xëy ak événement bi am nii ak suñu bus bi ma mel ni kuy waaj a dof jékki-jékki rek suñu buntu nekk claqué sama lampe commencé clignoté ma gestu seen ci sama salle de bain kenn ku solaat bu weex comme femme bi waaw moom la woon moo ñëwaat sama néeg bu muy jege si ngay dégg ay baat yu bëri mënu ma woon dégg waaye bi mu gënee jege si laay soog a dégg si la waxee sama tur rek ma tiit ma jékki-jékki rek mu teg loxoom ci sama mbagg ma gestu tiit rek mu ne ma bul tiit je suis là pour te protéger parce que daa am loo xamante ne dama ko war a fay bul tiit lan laa ko war a fay loolu moo nekkoon sama laaj ma jékki-jékki rek amaat ngelaw bu diis bu pesaat sama bët rek femme bi gisatuma ko mu seey sama néeg si laa jékki saay rek yuuxu yu métti waa kër gi ñëpp daw si laaj ma ba sonn mais moment yooyu su ma leen expliqué woon est-ce que dinañ ma gëm waxuma leen dara nit yi commencé ñibbi par benn si laa nag toogee xalaataat ma ne man dama commencé dof wàlla waaye du woon dof de parce que man li ma gisoon xam naa ko bu baax ay bés jàll ñu dawal benn 1 mois ma décidé delluwaat bureau ak dëj yi nu mu jàllee noonu sama personnel suñu personnel ñi décédé woon ñëpp may dawal nànk benn vendredi ma toog ci bureau bi parce que damaa bëri woon ay rapports yu ma waroon rendre DG bi ñu toog ba ay 20 heures ma xool sama montre sentir ne kenn nekkatu fa sama fit bi nag commencé tëf-tëfi ma décidé ne xaaral ma ñibbi bi ma jógee ma sentir ne man si espace bi ma nekkoon noonu maanaam sama bureau fa jékki-jékki rek commencé élargir dara nekkatu fa ma sigiwaat rek séenaat fan bi mu sigi xool ma ne ma comme ni ma la ko waxee woon rek je suis là pour te protéger lépp loo bëgg dinaa la ko jox waaye il faut nga defal ma dara c'est la jékki saa rek ne ma topp ma man nag comme que instant yooyu tiit naa ma topp ko mu yóbbu ma ci benn yóbbu lëndëm ne ma toogal fii bi ma toogee nag mu ne ma dafa am sacrifice bu ma bëgg nga defal ma lépp loo bëgg nag di nga ko am ci àdduna waaye il faut chaque guddi aljuma nga jënd benn bëy bu ñuul nga dem ba ci jumaa ji nga reyee ko foofu noonu chaque guddi aljuma il faut que nga def loolu man nag comme que tiit naa ma jékki-jékki rek ne ko waaw dinaa ko def noonu ma xëy jékki-jékki à ma grande surprise ci sama néeg ma gis fa benn mallette boo xamante ne or la fees dell ma tiit daw woo sama papa ñëw wan ko sama papa ne ma gisul dara affaire bi jaaxal moom maa ngi jaaxaloog mallette bi sama papa ne ma gisul dara si laa décidé nag woo benn magam sama magu papa boobu nag yàlla daf ko mayoon dafa bëri woon xam-xam si laa ko ne mu seetal ma samay mbir bi ñu déggantee daf ma ne directement femme boobu nga taseloon lan la wax rek si laa retaanee soulagé parce que enfin am na kenn koo xam ne comprendre na ma bi ma ko expliqué lépp si la ma yónnee ay sangat ne ma naa ko sangoo bi ma commencé def loolu nag si laa jékki-jékki rek femme bi feeñuwaat ma bi ma feeñoo foofu nag dafa yuuxu bu métti ne ma lan moo tax li ma la waxoon defoo ko kon léegi da ngay jéem wut ay muslaay xamal ne nag man maa la moom te dinaa la ko wan képp ku ñuy jéem a tàkkale dinaa ko rey si laa toogee même pas 4 heures de temps jot notification message am ku ma ne sigil ndigaale comprendre ma si laa jékki-jékki sama papa ñëw ak tristesse ñuy jooy ne ma magam bi waaw kooku noonu nga xamante ne moom laa woowoon pour mu jox ma ay sangat dafa gaañu si laa jékki séeréer jàpp sama bopp rek ne moo ko rey c'est elle qui l'a tué. Après sama décès rek papa bi nag si laa décidé nag prendre les choses en main ñu am benn village bu ñu ma waxoon au sud fii nii ne naa fa dem parce que li ma commencé woon daal ñii dañoo demoon sax ba foog ne damaa dof si laa demee foofu mu am benn mère boo xamante ne elle était chargée yor ma sang ma génnee lépp li newoon ci man aussi aar ma waaye li gën a bizarre mooy au bout de 2 jours bi ma continuer sama sangat yi mère bi dañoo xëy ci 3e jour bi rek fekk ko allongé dans son lit mu dee maanaam man lépp loo xamante ne daf maa jege woon wala di ma jéem a dimbali ci problème yi ma nekk nii loolu noonu rab bi jinne bi da koy rey si laa nag ñibbisee jékki-jékki ne comme que nii la demee il faut que je commence à cogiter maanaam xalaat naka laay def pour mën a génn ci lii man li doon raisonné sama bopp mooy lan moo tax tout le temps mu ma doon ne daam loo ma amel ci laa tëddee benn guddi tëdd xalaat ba sonn jékki-jékki nelaw sama magu papa bi borom xam-xam bi feeñ ma ci ay génn foofu mu fay sol lu ñuul kukk mu ne ma xamal ne kii nii topp la dafa am loo ko amel waaye nag solution dina am te léegi nii rek di nga xam lan ngay def bi ma yeewoo nag xalaat ne kii la laa ko war a amel ban solution laa war a am le temps pressé bu di aljuma boobu jàll na ba vendredi jotuma def sarax bi ci laa jékki saay rek ñëw gis sama papa mel ni ko am malaise waaw mel ni ko amee AVC benn partie yaram bi nangoo tuur te pourtant sama papa góor bu dëgër la te du woon mag naka la mënee feebar bu gaaw bi ci laa jékki saay rek déggaat samay nopp ni jinne bi day wax ak man ni ma
bul fàtte ne maa la moom te comme que neewoo doo ko def man sa papa laay ñëw rey ma ne sama xel rey sama papa nga xam ne moom rek laa dese jamono jii nii si laa dawee rek ut benn bëy bu ñu def sacrifice bi ma ko defee nag ba ñibbi si waat ma fekk sama papa ay 17 heures mu ne dee dem julli juma sama papa mi nga xamante ne moom moo tëddoon daanu feebar il y a même pas 5 heures sama papa moo jugaat mel ni dara daloo bi ma ñëwee ne ko ndax yaa ngi tane il était surpris mu ne ma lan moo ma daloo ba ñeneen sax ñu newoon ci wet bi naa ma yow xanaa ngaa commencé dox sa papa dara dalu ko boobu ba léegi mu ngi toog fii di waxtaan si la ma nag jinne bi feeñuwaatee ne ma moom moo defoon loolu ci man pour ma gis lan moo war a dal sama papa waaye dara dalu ko woon avertissement rek te di jaaxal ma lool ma ne nag instant yi nii il faut ma continuer sacrifice yi parce que sacrifice yooyu noonu mooy tax tey képp ku ma jege du ko mën a def dara te aussi mënu ma ko raconter kenn parce que moment yooyu noonu képp ku ma ko wax rek mu may jéem a dimbali jinne bi daf may tàkkali ak yow si laa toogee nag benn jour benn guddi aljuma kenn nekku fi ma toog dem si wetu jumaa ji jinne bi ne ma à chaque fois soo koy def da ngay woo sama tur Xarfa Foutina moo la tuddoon bizarre comme nom de si la ma ne damay woo turam ñetti yoon wan penku bi ginnaaw rey bëy bi noonu si la ma joxee benn calebasse boo xamante ne dafa feesoon dell xaalis mu joxaale ma ci benn drap bu xonk gannaaw nag man gis naa ne moom avertir na ma ni sama papa mën na ko jël si laa décidé nag suivre à la lettre lu ñu may wax daf ma ne woon à chaque fois su may def sacrifice bi naa wan penku bi ginnaaw te naa woo turam ñetti yoon chaque fois su ma defaan su ma ñëwee damay fekk xaalis bu bëri ci man waaye nit ñi su ma leen woowee wala leen xaalis bi duñ ko gis si laa nag décidé garder lépp pour man ndax képp ku ma ko wax muy jéem a dimbali rek moom dalay rey te bugguma woon mu def kenn juumaal surtout ñi nga xamante ni dañ maa jege benn guddi bi ma waree def sacrifice bi comme ni ma leen ko waxee guddi aljuma ma ñëw toog wan penku bi ginnaaw balaa may rey bëy bi rek jékki saay rek gestu seen benn femme bi jaar sama tur mu ngi sol lu ñuul kukku waaye dafa kaalawu lu weex femme bi ne ma nga tooñ daf laa ëpp doole ma sentir ne kii nii war na ma mën a dimbali rek si laa dawee ci moom sukk ne ko ay waay mère dimbali ma sonn naa bi mu siggee xool ma rek sama bëtu sama kanamu yaay la woon sama yaay mi nga xamante ne depuis 2016 la gaañu si benn accident ci yoonu Thiès waaw dafa mel ni moo ñëwoon wàllu si ma mu ne ma doom su ma la setaan ki nga tooñ daf laa ëpp doole rek yaa ngi fàttaliku benn 24 décembre en 2020 bi nga jëlee sa Mercedes su papa bi jóge woon benn fête ay 1 heure du matin ci yoonu Apix bi nga mbëkk benn bëy bu ñuul ma ne ko waaw maa ngi koy fàttaliku waaw parce que boobu noonu damaa tiitoon dafa guddi woon mënu moon taxaw mu continuer mu ne ma doom moom nag nga rey tax mu ñëw di la ko fayeeku ñëw mu ne ma solution mun na am foofu noonu nga mbëkkee woon bëy bu ñuul bi ci tali Apix bi da ngay jëlaat benn percal nga dem ba foofu noonu nga julli fa soo fa jullee loolu yëpp dina jeex sama yaay jékki-jékki rek seey ci saa si laa taal sama oto rek dem ci même tali boobu noonu ma mbëkkee woon bëy bi lal percal bi jékki-jékki rek dégg jinne bi di ñëw rek commencé yuuxu naan ma looy def nii la laa la waxoon plus muy ñëw plus may sentir sama doole di affaibliru waaye ma dëggu rek taxaw commencé julli bi ma commencé julli nag ci percal bi si laa sentiré ne moom dooleem mu ngi commencé wàññeeku may gën a enchaîner saar yi di gën a yuuxu rek jékki saay rek gis mbubu bu weex tàll daanu maanaam jinne bi transformé wu doon suuf depuis boobu nag laa amee jàmm ba nii may wax ak yéen nii dama doon toog ñii di raconter yenn histoire daaw ma ko gëm waaye lii fallait que mu dal ma pour ma mën a comprendre que ni ñun kese nekkuñu sur terre am nañu ñu àndam daa ngeen def gars yi. bu fekkente ni abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te activer cloche notification bi merci.